tëbbee ci alxaqiqatul muhammad yi nga xam ne benn wàll yu attanu ko wala benn siddiq wala benn aarif billahi ci yow lay jaar nga séddale ko jàmm ci kenn ku nekk lam la yoo ak na gën koo toll ak na darajaam toll jaam boo xam ne benn xew-xew du xew ci adduna tegu ci coobare wala mu tàgg ko gannaaw bu mu nekkee coobare yàlla jaam boo xam ne bu toogee ca diwaan ba xes sax benn xew ci yàlla bu ko def ci lu dul ci ndigalam ragal na ñu rekki sa ngëm jaam boo xam ne suñu borom xamal ne la ne la yaa nekk ragal na ñu rekki sa ngëm jaam boo xam ne suñu borom xamal ne la ne la yaa nekk ci kanam bindee yi te yaa amee seenu nopp nit mën na jaamu yàlla ba dee nga yóbbu ko safara wala muy mooy yàlla ba dee nga yóbbu ko àjjana bu ne zimaamul wara asli la dallaay ci yéen yi ku xam lu tëbbul xaw si rek xam loolu mu mën a nekk loolu moo tax mu ne gannaaw zimaamul wara ngi ci loxo moo tax mu ne ajru lazi naaza ani wala bu yëf saxaawa képp koo xam ne xëccoo ndaam naan dara te tuubuloo ko sa tey mooy pexe bu ñu bind ca lay téere te duñ ko farati lu dul nga tuub ko ngay jaam boo xam ne nekk gi ko jiital gi ko yàlla jiital ci kanamu jaam ñi du ku dul ko texee di jaam boo xam ne nee na képp ku ko soppul ak texeem bind nañ ko suñu borom bind na ko ca àlluwa ja loolu lépp dafa dellu si chara zimaamul wara aqli la dallahi fi yadi wa ma arumtuhu min malik qaada bil hani ñu waxoon sànq ne leer bi jóge ci rida al kibriya jaar ci alxaqiqatul muhammadiya awliya yi duñ ko attan ay xeet leer la yoo xam ne benn leer bi ca nekk li ca toll ni bën bënu pusa ku ko ci dëkku lakk moom moo koy dëkkandu séddale ko jaam ñi mooy li mu waxoon ne bu leen gërëm leen lawlu bi bu leen ma sikk leen lawlu bi moo di lawlu bi yett këll yi këll bu nekk dama ko mën a def ba mu fees rek bu dee këll su tuuti la mu am bu bëriwul nga dem sa lawlu ba ko yettoon ne ko danga may yett bu ma rëy waaye bu ma ko wax loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu doon taw wutu ko ci maqaam boobu ne woon innama ana qaasimun wallahu mu'ti kon li nga xam ne mooy jóge suñu borom tabaraka wa taala jaar ci moom mooy jox ku nekk la nga yelloo kon loolu mën nañoo déggal ne zimaamul wara aqli la dallahi fi yadi lu ñu mën a déggalal lool beneen bayit bi moo di ilayya qaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini dégg naa ci nit mu ne dégg naa ci diw mu ne dégg na ci sëñ Tuuba mu ne ko mooy li nga xam ne ku ko mos a waxaale daw mu jënd ko mooy li nga xam ne ku fekkiwul woon jamono yonent bi mënatoo koo am suñu borom jagleel ma ko mooy qad sirtu bil muxtaari kal jaare yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi demee ci moom ni Abu Bakar ak Omar ulama yëpp daje nañ ci ne Abu Bakar ak Omar kenn mënu leen a jot ci jëf maanaam benn saxaabi yu amul benn mbindeef bu leen mën a jot ci jëf jëf nag dafa am martaba moom mi ngi aju ci coobare yàlla ak kadeem jaam bu nekk dana la jox la ko soob mën na jox nit maqaam yu toll ne yi ñu am waaye nag ci jëf moom mel bunt bu ñu tëj leen mel ni mbindeef mënatu la jëf ci daje ulama yi mel ni mbindeef mënatu la jëf lu toll ne jëfi Abu Bakar ak Omar ñu ne sax Abu Bakar jëf yi mu jëf yëpp li muy bari bari fi mu jaar ci xunt bi ak li leen kaara teewoon ca lañ leen defoon bénéfice ca Cheikh Ba ak li mu jaar ci métti lépp ak jaan ci ko mattoon lépp li gën a tax mu gën a rawati bindeef yi mooy bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee te arab yëpp daal di murtat Musaylimatul Kaddaab ak al-Aswadul Ansi ñoom ñëpp ñu daal di woote ak yeneen mbir mi jaxasoo ñu bëgg a delluwaat na meloon te amul benn saxaabi bu xelam xalaat ne ñeme nañoo dal ci jihaaraat ndaxte fi mu ne nit ñi tax li ko ne Abu Bakar dong am fitu ak fayde ak mën a wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci diggante boobu ne ñi nga xam ne dañoo woote ne asaka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek la suñu borom ne woon xuz min amwaalihim sadaqatan jël ko benn doomu bëy gën a tuuti
buñ daan jox yonente bi buñ ma ko xañee rek dinaa xeex ak ñoom dal di dal ci seen kaw sidna Omar wax na mu ne waaye mujj xam ne Abubakar mii dafa am wax yu bu jógee asamaan moo dëgëral xolam ci lii kon lii mooy dëgg ñu soog a na nga ànd ak moom Abubakar xeex ba delloo ci l'islam na nga xam ne noonu la ko yonente bi bàyyoon ñu ne loolu mooy di ko fi nga xam ne diggante boobu kenn mënu remplacer kenn ku dul Abubakar mun la taxaw foofu jëf-jëf jooju ñu ne sidna Omar bu fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam jógee Abubakar jóge fi Abubakar yàggu fi fekk na yonent bi dëgëral lu bari am na ñu bari yoo xam ne ngëm a ngi ci seen xol ba bu ñu wootee jihaad daañu wuyu daañu nangoo dee daañu nangoo joxe seen alal waaye Umar bi nga xamee ne fukki at yi nga xam ne amee na ko lislaam ni mu yaraate jullit ni ak maandu bi mu maandu ak ni nga xamee ne fexe na ba ñëpp dellu ci ku ragalul yàlla it ragal nga Umar ba nga xam ne kenn du def dara lu dëng kenn du rewalte kenn du wax lu ko ñun ñëpp dañu koo ragal ba nga xam ne njub gi dafa matin woo xam ne seet nañu ne siyaasa ci boppam maanaam politique bu yor nit ñi Sidna Umar amul kenn ci saxaaba yi ku ko ci mën a àgg ñu ne li mu liggéey ci demu yonent bi yëpp li muy am solo foofu mooy fi kenn mënu la remplacer moom it bu dee loolu rek kenn mënu ko cee jot ci jëf loolu ci ñu bari ci saxaabi yoon yi tax xam ngeen ne jamono yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Abubakar ñu nekk ci xunt mi Sidna Ali moo fanaan fi nga xam ne yonent bi moom la ñu wax ne moo fi xalaat ni moo fi war a fanaan sàngoo mbubb bi yonent bi ba nga xam ne ñi waroon a rey ci yonent bi buñu agsee ñoom fanweeri nit ak juróom-ñett seen jaasee dalandoo Ali dafa fanaan xanaa kooku itam kenn mënu koo gën a def sacrifice kon saxaaba yi bu ñu leen seetee li tax nga xam ne xare Badar ñu ngi nank koor di woor di ñetti téeméeri nit rek bëgg a affronter junni nit gëm yàlla dëgg mu àgg foofu te yaa ngi woor moom mu ngi lekk kanaan ñoom ñëpp ñu góorgóorlu ba dàq ñoo ñële jàpp ci ay jaam jikk ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam naan xëy na boo demee suñu borom sëpp na waa Badar ne leen bu ngeen fi jógee def leen lu leen neex dootuma leen jàppal dara saxaaba yi nga xam ne bay atul ridwaan bis ba mu gën a mettee gën a tay tiis gën a naqari kenn ñëwul def dara ñoom ñoo jaayante ak yàlla seen bopp ba suñu borom xamal leen ni leen gërëm ni leen laqad radiyallahu anhum iz baayaa'uuka tahta shajara fa'alima maa faa'altum fa'anzala su'aa'an qariiban ñu ne ñooñu kenn mënut leen a jot muy maqaam yi nga xam ne nag mooy place tolluwaay yi nga xam ne moom la képp ku ñëw ci la wékk bëtam ak xolam ak bëggam waaye la ngay def ba àgg ca kenn ñemewu ko moom la sëñ Tuubaa wéetoo nee ñu moo tax mu ne ilayya qaadallahu maa lam yakun wala yakun abadan lim waaye day luñ ko dencaloon rek mën loo ko xam loo ko attan loo ko muñ loo ko fii si mbugalee métti fii ci nekk mu jaboo ko te keneen amu ko ku dul moom
yi